ñu ñëw ci njëkkee li nga xamante ni mooy actualité gaynde yi Lions yi li ñuy xewlal li ñuy jot a def performance ci week-end bi li nga xamante ni mën nañ ko njëkkee mooy 50 buts yi nga xamante ni moom la Sadio Mané dugal ci week-end bi fële ci Premier League ci Angleterre mu nekk li nga xamante ni bariwul ci ñu koy gis sénégalais di ko def wala mu nekk sénégalais bu ko njëkk a def lu toll mu joué ci 100 match ak ñi nga xam ne mu ngi ko joué fële ci Liverpool dugal 50 buts c'était historique moom Sadio Mané mu dugal ko ba pare provoqué penalty d'ailleurs moom mu nekkoon homme du match bi ak li nga xamante ni jaloor bi nga xam ne def na ko fa mu wane ba tey ci performance bi mu nekk di wane fële ci Angleterre ak Premier League nga xam championnat bi gën a mag ci monde bi actuellement ak surtout ñi nga xam ne ñu koy médiatiser beneen sénégalais di Idrissa Gana Gueye moom tamit wane na taxawaayam ci week-end bi ak premier but bi mu marqué 13 octobre fële ci Singapour tey nag gaynde yi commencé woon nañu regroupement bi depuis démb lu toll ci 18 lions moom la ñu record xamal tey teewoon nañu ci regroupement bi tey ci suba dinañu amal ñi ngi xaar ñeneen ñi tey ci ngoon ndaxte ci guddi gi la Sénégal fas yéene départ jógee fële ca Paris ngir jëm utali fële ca Singapour Pape Cheikh. voilà y a pas eu que Gana ak Sadio Crépin ak Mbaye Diagne itam. yëngal nañu gësam. ñoom tamit fële ca Belgique wane nañ fa seen taxawaay Crépin Diatta moom mi nga xamante ne d'ailleurs ci CAN bi ñu génne wane na fa taxawaayam mu dugal 5e butam ci 7 matchs fële ca ak équipe am bii di FC Bruges Mbaye Diagne aussi dugal 3e butam ci championnat bi gis nañ ni ñoom tamit taxawaay bi ñu am seen équipe. ak FC Bruges mi nga xam dafa gagné 4 buts à 0 toujours di wane ci dynamique bu am solo bi gaynde yi taxawee fële ca Europe. en attendant Neymar ak Sadio Mané seen jàkkaarloo. Neymar ak Sadio Mané ak wala Neymar ak Idrissa Gana Gueye gis nga leen ci week-end bi d'ailleurs am na benn photo bi ñuy partagé ñoom ñaar ñu taxaw ñu am ci taxawaay bu am solo ci match bi nga xam ne Paris mi ngi ko doon joué ak Angers nga gis ni Neymar am na complicité bu baax ak kii di Idrissa Gana Gueye voilà d'ailleurs nag ñu war a dajewaat fële dina nekk jàkkaarloo Neymar ak Idrissa Gana Gueye ak Firmino wala mën nañu wax ni Firmino ak kii di Sadio Mané. mu ngoog et puis affaire club Zamalek ak Génération Foot fu mu mujjee. waaw coow loolu nga xamante ni actuellement mooy lëmbee àddina bi yëpp di xaar ñii di waa Confédération africaine bu football waa CAF ngir mu tranché ndaxte mën nañ jàpp ci le 8 octobre wala le 9 octobre lañ fas yéene amal tirage au sort phase de poule Ligue des champions africaine bi coow lu ci wund woon ci diggante Zamalek ak Génération Foot ñëpp xam nañ ni match boobu mujjul woon am ñu ngi ko jàppoon samedi 28 septembre waa Génération Foot dem teewe woon match boobu waaye mujj ñu ko woon joué ndaxte match bi waa Zamalek dañ ko jàppoon wala bëggoon joué ci samedi bi loolu indi fi ay ci dimanche bi loolu indi fi ay coow démb ci invité King FM After Start kii di Talla Fall xamal nañu ne waa Génération Foot ñoom jot nañu seen convocation ngir ñu teewee li nga xam ne mooy tirage au sort phase de poule Ligue des champions africaine mais aussi waa Zamalek aussi jot nañu xibaar ne ñoom tamit jot nañu mën nañ déglu Talla Fall mi nga xam ni démb lañ jàkkaarloo ko moom. ci suñu différent bi ñuy opposé actuellement liñ ci mën a wax mooy que CAF yónnee nañu benn convocation boo xam ne day woote pour ñu mën a teew ci tirage bi nga xam ne moom moo war a am mercredi 9 octobre au Caire. donc laaj nañ ñu aussi kan moo ñu nar a représenté ci tirage boobule ba joxe nañu identité wu monsieur Abdoulaye Thiam moom mooy sunu secrétaire général donc moom dina fa teew ci yàlla andee incha allah donc moom mooy représenté Génération Foot je pense que aussi tamit Zamalek war nañ ko jot parce que ñaari club yëpp la ñu war a mën a invité parce que comme décision génnagul donc li wóor ba wóor mooy que tirage bi dinañ ko def. dinañ ko def te dañuy wax kan la moo aussi moom moo war a mën a gagné verdict bi nag aussi tamit ñu ngi koy xaar. donc yàggatul donc mercredi la je pense que xëy na d'ici mercredi xëy na mu génn wala bu boobaa bu ñuy def tirage bi tamit dinañ ko mën a génnee. voilà révélation wala wax yu bëri démb la ko wax en direct et en exclusivité ci King FM 99.4 ci seen émission sport di After Stade donc Talla Fall moo nekkoon invité bi. moo nekkoon invité bi ñëw ak ay documents yu précis yi nga xamante ni expliqué ñu wala expliqué auditeurs yu King FM fi nga xamante ni moom noonu la coow li débuté ba fi mu toll nii mu expliqué ñu dem déglu nañ ko ci King FM comme ni nga ko waxee Pape Cheikh 99.4. voilà ñu ngi octobre rose xeex jàngoro ji di cancer et puis sensibiliser nit ñi sportif yi itam yi s'y mettent ak le sport pour lutter contre le cancer.
avec les Mice Africa benn groupe la bi nga xamante ne ay coach la yu jóge Belgique France wala yeneen dëkk ñëw collaborer ak suñu coach yi nekk fii moom lañ demoon xooli ji ak coach Phénomène mooy suñu coach bi nga xamante ne moom la ñuy jot fii ci Yeewu Leen ñuy waajal benn ndaje bu am solo ñu ngi ko jàpp le 12 ak le 13 octobre fu la ci place Souvenir mu nar a nekk journée bi nga xamante ni dañ nar a xeex lii di cancer du sein mais aussi ñoom tamit ñu wane waale ci bu baax seen bopp ñoom coach yi mën nañ déglu ki nga xamante ne mooy Phénomène ak ñim ci àndal ñoom coach yi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen dëkk. Je suis à Dakar pour 10 jours pour présenter nos produits et pour faire le lancement officiel des cours Les Smiths, qui sont nos cours d'entraînement en musique, les meilleurs cours au monde d'entraînement en musique, des cours comme le body pump, le body combat, le body jam, le RPM, le body step et le CX-Works. L'objectif des cours Les Smiths, d'abord, c'est des cours pour permettre aux gens de s'entraîner et d'améliorer des compétences de qualité, comme le body pump est un cours de renforcement musculaire avec une charge, donc où on a un focus qui est le rep effect, donc c'est des charges moyennes légères, beaucoup de répétitions ciblées sur un groupe musculaire pour augmenter la force et la résistance du muscle. On a le RPM, qui est un cours de vélo, on a le body combat et le body attack qui sont des cours cardio, un sur les arts martiaux qui est le body combat et un sur le côté athlétique qui est le body attack. Ñuy présenter ay cours fitness, cours yi ñuy def ak musique mu permettre nit ñi ñuy entraîner wu développer seen condition physique defar seen yaram surtout jigéen ñi ñu ngi ci mois wu octobre c'est un mois de lutte contre le cancer du sein donc on vous invite à venir ñëw leen dund ak ñun fitness defar seen yaram defar seen bopp ba boo leen toogee seen kër ngeen mën a sentir baax sentir neex comme ni ñu koy waxee donc cours bi ñu koy defee place du Souvenir ñu ngi koy def ñun waa Dakar coach fitness yi nekk Dakar ak coach fitness yu jóge Belgique comme ñoom waa Dakar waa Sénégal dañoo commencé comprendre fitness dafa war a bokk ci suñu dund sport dafa war a bokk ci suñu dund donc ñoom dañoo ñëw développer marché bi pour mu permettre nit ku nekk boo toogee sa kër boo demee ci salle fitness wala boo génnee di daw nga mën a defar sa yaram. Voilà donc fitness ak pour lutter contre le cancer. voilà loolu dafa baax sport dina wàññi jàngoro yu bari du rek cancer mais yeneen ak yeneen jàngoro yoo xamante ni dina ko wàññi ci nit ki surtout ñoom bi ñu ñëwee wax nañ ko bi ñu leen di gën di impressionné mooy bu ñu ñëwee gis corniche bi yëpp aux alentours Sénégal dafa nekk dëkku sport wala Dakar dafa nekk ville sport dafa nekk ville bi nga xam ne c'est une ville sportive te loolu dafay gën a impressionné yi nga xam ay étranger lañu bu ñu ñëwee fii gis gars yi ni ñuy imprégné wu ni ñuy defee sport tous les jours surtout après midi nga gis ñoom ñëpp ñu ci engouement boobu noonu dafa nekk li nga xamante ni lu baax la te lu baax ci nit ñi la kon du ñuy jóg ci di ko wax sport dafa baax ci wér-gu-yaramu nit ki. voilà sport moom dafa am solo donc buñ ci boolee di jàppale ñi amee feebaru cancer. loolu tant mieux la merci en tout cas pour li nga ñu indil tey ci guddi itam dinañu ñëwaat ci sport ci guddi gi sport à la une. Mame Fatou Ndoye Mamadou Ndiaye ak équipe bi yëpp gën a yaatal lépp lu leen mën a soxal ci wàllu actualité sport 10h13 mooy doog a jot.